abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. di la tontu sa question te ñu ngi lay xamal ne tamit ñun lépp lu ñu wax rek dañ koy utal ay firnde gannaaw boo xamee ne xamal nañ taale baay yëpp ne waa ji dafay dox ci xeli nit ñi laaj na ñu indi leen firnde yu simple rek yoo xam ne ku ko déglu rek di nga xam ne liñ doon wax lépp dëgg la. dafa wax ne balaa muy ñëw ci Mawlana Cheikh am na ay gént yu mu am balaa muy ñëw ci moom am na ay tegtal yu mu am balaa muy ñëw ci moom te lii muy wax mu ngi ko nettali ci kanam Mawlana Cheikh 2011 Mawlana Cheikh ñu toog mu toog ay taalibeem toog bi muy dem ci Mawlana Cheikh ku ñuy wax Cheikh Mor Ndiaye Faza moom la àndal di taalib Mawlana Cheikhul Xayri waaye tamit ci biir waxtaan wi wane na ne ñoom ñaar ñoo àndoon léegi nag dafa am lu mu waxoon taalibe yi ne Cheikh moom wax di nga raw diw di nga raw diw di nga wax raw diw avant Cheikh di ñëw si jotaay boobu waaye jotaay boobu daf ko defoon pour confirmer la mu waxoon léegi nag diw moomu taalibe yi liñ ci déggee ak li mu leen ci gëmloo mooy di nga raw diw boobu moom mooy naaswi bi moom la ñuy tuddee moom la ñuy léebee si ñoom Cheikhul Xayri beneen diw bi mooy Mahdi bi beneen diw bi mooy Aysa bi léegi mu ne Cheikh moo ko wax di nga raw ñii ñëpp ma leen di xamal ne bi jotaay boobu bi mu am booba Aysa bi ooteegul Mahdi bi ooteegul muy beneen bi su fekkoon Cheikh moo ko bëgg wax ne ko di nga raw diw te boole ci boppam du ko wax di nga raw diw da nga naan ko di nga ma raw di nga raw diw di nga raw diw waaye nag pour ngeen xam ne dafay dox ci xeli nit ñi léegi wax na leen loolu bañ gëm ko léegi ne mu bëgg koo confirmer Cheikh ñëw si jotaayam mu ne avant muy dem Cheikh ñetti gént la gént avant muy dem Cheikh ñetti gént la gént léegi nag ñu déglu comme mu wax ko ci làmmiñam. te boobu avant muy ñëw ci moom sax nag. te avant muy ñëw ci moom sax nag. laay njëkk a nettali man ay mbiram. lañ njëkk a nettali ay mbiram. yéen taalibe yëpp xam ngeen ne. yéen taalibe yëpp xam ngeen ne. wax naa leen ne man. wax na leen ne moom. ñetti gént la mos a gént. ñetti gént la mos a gént. ruxya nag. ruxya la. gént gi itam. lu wér la. lu wér la. lu xam. ñun ñëpp ñoo ko déggoon door mu ne ñetti gént la te gént yëpp ru'ya la mbokk mi xamut ru'ya mooy gént boo xam ne ci yàlla baye ko am na leneen li ñu tuddee xulm mooy gént boo xam ne seytaan la baye ko ru'ya min allah wal xulm min seytaan xadis la léegi moom nee na gént yi dëgg la wér na léegi kon nag nañ déglu mu wax ñu gént gu njëkk gi naka la demee. ci seconde bi ci benn génneeko bi la nelaw ma këf nelaw lu mënu seconde. mu këf nelaw lu mënu seconde. man li ma ko woon ci ay bët. moom li mu ko woon ci bët. mooy jooy. rongoon tox. mais si la ñaari bët yi. waaye ñaari bët yi. ñoo ne paw ak ndox comme ndox muñ tuur. taalibe yi tiit ne lan la. mooy dem leen ñibbi. dem leen ñibbi ñëpp ñibbi. xam nga lu waral loolu. xam nga lu waral loolu. mooy Baye Niass. mooy Baye Niass. niñ ki nanka moomu moo ko sëy si benn génneeko. ñëw ne ko nii. waaye Baye waxul dara. yaakaar naa ñu ñëpp ñoo ko déggandoor daf ne Baye dafa ñëw te gént bi ci benn seconde la xool ko waxul dara gis ngeen geste bi mu def kon yow mi may déglu na nga téye na nga ma notel gént gi na nga ko téye bu baax ca kanam danañ la indilaat fu mu ko nettalee at yokkaat ca na nga noté gént bi kon ñu dégluwaat deuxième gént bi. mu toog trop mu gént Cheikh Tidiane mu feeñu ko ne Babacar doo am li nga bëgg mukk
sa jàppoo tariqa tijaan te man maay borom tariqa bi nee na ana saahibul asmaay kaay deuxième gént bi nee na Cheikh Tidiane moo ko feeñu na ko na bàyyi lépp lu mu ne jàpp tarixam bi moom mooy saahibul asma wa sifaat lii la ko Cheikh Tidiane wax ci gént bi waaye oowee ko turam mooy Ababacar loolu ko Cheikh Tidiane wooyee ñeen ñëpp yéen a ko déggandoo léegi nag kon su ko defee lii mooy ñaari gént yi léegi ñu déglu troisième gént bi. mu toogati 3 jours encore après mu gént encore ñu ne ko tey mooy yomal xiyaam loolu nett nañ ko ba tay nett na ko àdduna jumaa ba tay man ngeen teel a yomal xiyaamati. ñu ne tey la yomal xiyaam àdduna yëpp toog. àdduna yëpp toog lamp yi leer nañ mel ni bëccëg di gis sa morom. ku ne di gis moromam àdduna bi. ñu xar ko ñeenti xaaj Cheikh Ibrahim. kaaloo ba rafet toog ci benn fauteuil bu rafet. toog ci fauteuil bu rafet or bu jamaa. boo xam ne or la jamaa la sol mbubu jamaa mbaxanam jamaa lépp or ñu sëmmal xool ma. mu ne sëmm rek xool ko mu ne Babacar kaay si gént gi mu ñëw ma tey mooy lan. troisième gént bi ñun ñëpp ñoo ko déggandoor Baye Babacar la ko ooyee kon ñetti gént yi jeex na benn bi Baye la gént waxul dara deuxième bi Cheikh Tidiane la gént ooyee na ko turam wax na ko na ñëw si tariqa bi dégg nga mooy saahibul asma wa sifaat troisième bi nag dafa gént nee na comme yowmal qiyaama Baye ngi ci gént gi sewal xeer mu ngi ci gént gi Baye turam la ko ooyee muy Babacar lii 2011 la mbokk yi léegi nag jamono yooyu ba 2018 dafa jël benn bayti Baye bu ñu wax ama Aboubacar fa ni'ma sayyid sariba min sirri wa zaaka asad bayti boobu la jël gëm loolu taalibe yi moom la Baye doon wax biñ déggee lii nag ñu taxaw samp ndana ne ko du yow ku ñu wax Aboubacar Gammi ca Nigeria la Baye doon wax dégg nga te it bu ñu xoolee li ci biir bayti bi ak li nga bëgg néew ci bayti bi boo seetee seen waa xadara daan nañ ko wéy lu bëree bëri léegi nag bi nga xam ne yàq nañ lam naxaate bi noonu nax ci taalibe Baye di ko nax ci ay taalibeem léegi nag mu xalaat ne kon faaw mu sens turam tuddee ko beneen tur waaye day jël tur boo xam ne tamit dana mën a jëlaat beneen waxu Baye nax ci gaa yi léegi nag ñu dem 2018 ñu déglu waxtaan wi mu def ak Cheikh Tidiane bi tey ci DTV wax ñu lan moo tax mu bëgg a sens turam. waaw dafa am benn waay buy uyoo Sanga Njaay bu bokkut ak yow. bokkut ak man waaw. di def yeneen benn masharab boo xam ne bokkut ak masoo xam yàlla ñu bu ñoo jaawale moo tax ma soppi sama bos tuddee ko Sang Barhama Njaay ñun ñëpp ñoo ko dégg nee na dafa am benn waay bu nekk ci yàlla yi ñu koy wooyee même tur wi nga xam ne moom la ko nit ñi di wooyee te moom bokkuñ benn sëriñ loolu tax mu sens turam tuddee ko Barham du yéen ñëpp yéen a ko dégg waaye ne lan moo tax mu jël Barham parce que dafa am bayti Baye yu Baye tudd Barham muy fa Barhamu yaati zairan mutawassilan wa mustasfian arju ko fil xabri xaadira léegi Barhamu yaati Baye moo ñëw bi Baye demee ci raw yonent te yonent bi Baye Barham moo ñëw di la ziyaara léegi baatu yaati boobu moo tax mu jël ko pour wane ne Baye daf ne am na beneen Barham buy ñëw lii moo tax muy tuddee boppam Barham pour woote bayti boobu ak sareetu li Barham ca ba Baye jógee baytul maqdis dem di ziyaara ji yonent yàlla Ibrahima ci xabroom ñaari bayti yi la gis jàpp ne war na ci mën a dox ci xelu taalibe Baye loo tam ba mu jël changé turam mu tuddee ko Barham léegi nag ñu dégluwaat 2STV 2019 gàmmu Medina Baye ñu intéressé ko mu nettaliwaat même gént bi ko Baye wax bi ko Baye feeñu waxul dara mu nettaliwaat ko ne Baye daf ko tuddee foofu Barham ñu déglu gént boobu. maa tëdd mu mel ni damay xaw a gént te du gént fekk naa ngi waxtaan nii ak taalibe yi Baye ni sax law daal ma feeñu ñu war a xulli ma bënn ma nii dama Barham man turu Barham Baye ma ko tuddee turu Barham ci boppam Baye ma ko ooyee keroog. kon su ko defee nga gis ne yéen ñëpp yéen a ko dégloon door kon lii yëpp li ko sabab
mooy dox ci xel nit ñi faaw nag faydu baay bi ak taaree baay kenn du leen foyee loolu garanti la bàyyi moo ne bi Sëriñ Moustapha laay hëdd bi naay moo tax jaamu yàlla bu mel ni man taxaw ci kanamam ne ko da ngay manipuler taaree baay da nga leen di ndax waaye fi ñu tëjee mooy dañuy déglu rek bi mu ñëwee si Seexul Xayri maanaam yoon wam baxee ko ni mu ko bëggee ak ni mu desee ci xolam ak ñu xam ne kon ñëw na waaye jëmmam moo ñëw waaye xolam ñëwul yan wax la wax ci kanam Seexul Xayri yan laaj la ko laaj ak yow mi am xel boo ko déglee laaj bi yan jàngan nga ci war a def ñu déglu wax ci. déglu ma xamul xulliwuma ko loolu dof la mu dama ñëw si yow. waaye nag ñetti xam-xam ñetti laaj la indaale ñetti laaj. waaye ñetti laaj la indaale. moo ne bu ko laaj Cheikh dama laajal. moo ne bu ko laaj Cheikh na ko laajal. mu ne ko Cheikh. mu ne ko Cheikh. man dama nekk tariqa murid. gëm Sëñ Tuubaa. gëm Sëñ Tuubaa. maa ngi tarbi ay nit. mbooloo mi topp nañ ma. léegi nag dégg naa ci yow xam-xam boo xam ne xaw ma si ay nit. mu dama ñëw si yow. ñaar ñett laaj mu ne ko laajal. man ko bu njëkk bi. mu ne ko bu njëkk bi. comme maa ngi tariqa murid bi. comme maa ngi tariqa murid. am fa doole lool. ñu gëm ma fa. dama gis yow loo xam ne. gis ma ko foofu. ma ñëw si yow. ñaar. nga bàyyi ma fa ma nekk. nga bàyyi ma fa ma nekk. nga tarbee ma. ma jël sa xam-xam bi. ku ma feeñu. si tariqa murid. ma jox ko ku ma tariqa tijaan ma jox ko li nga jox. daf ne Cheikh dafa am ñetti laaj man góor laa te it du ma dégg xam-xam bu ma xamul ma toog léegi na dafa am ñetti laaj bi njëkk mooy ndax mën naa jël sa xam-xam bi delluwaat ci yoon wu ma ne woon kon yow taalibe Baay loo ci déggee mooy kii amut du dafa bëgg jël tariqa tijaan moo tax mu ñëw du dafa bëgg a nekk tijaan moo tax mu ñëw du dafa bëgg a nekk taalibe Baay moo tax mu ñëw waaye du dafa gëm Seexul Xayri moo tax mu ñëw li ko tax a ñëw mooy xam-xamu waa ji la bëgg a jël yóbbu ko ci yoon woowu ne woon su demee nag mu koy joxe ci képp ko laaj ci yoon woowu mu jox la waaye tamit képp koo xam ne tijaan nga boo ñëwee mu jox la ndax moom wax na ne li ko gën a métti ci dundam mooy ñi jëlee ci tariqa tijaan yóbbu leen ci yoon moom ne woon te ba tey mën leen a dugalaat ci tariqa tijaan kon rikk na ay nit ci tariqa bi yóbbu leen ci beneen yoon loolu mooy laaj bu njëkk bi. léegi nag yow muqaddam Baay bi may déglu bu taalibe ñëwoon ci yow ne la ndax mën naa jël sa xam-xam bi delluwaat ci nekk ci yoon delluwaat ci yoon moo ne woon la nga ci kii mooy est-ce que kii kon gëm na Baay est-ce que gëm na Seexu Tijaan est-ce que gëm na ma est-ce que bëgguma nax jël xam-xam bi waaye kooku bu jëlee xam-xam bi wan la gannaaw même bu dellu wataat ci yoon wa wan la gannaaw toppatul la waneetu la fenn fasalatu la est-ce que su boobaa dina la bett du la bett léegi nag ñu dégluwaat beneen laaj bi mooy lan. wala boog yow nga jox ma sa xam-xam rek ma noppi ko dundee ko du ma ko wax kenn man kenn kese ak yow ma nekk murid. mën naa jël xam-xam bi delluwaat ci yoon wa ma ne woon te du ma nekk tijaan du ma nekk taalibe Baay du ma nekk ca taalibe du ma ko xam ne dama koy nëbbu rek kon moom itteem du nekk tijaan itteem du nekk taalibe Baay itteem du nekk taalibe soo xëy itteem mooy xam-xam bi léegi nag ñu ko defee ñu dégluwaat bu mujj bi. mooy. ndax man Babacar Ndiaye. damay bàyyi tariqa murid bi ma nekk. complètement. ñu ànd ak yow. bàyyi lépp lu ma jàppoon. nekk tiyaan kese wala déet. aywa gannaaw bi ñu ko dégloo mu ne bu mujj bi mooy ndax il faut mu nekk tijaan rek kon sëriñ bi ne ko il faut nga nekk tijaan kon nekk gi mu nekk tijaan du lu mu bëgg du xolam moo nekk Seexu Tijaan du xolam moo nekk ci Baay du xolam moo nekk ci Cheikh waaye da ci amut pexe ñàkk pexe nag olof day wax ne pexe la kon nag su ko defee dañ leen tegalaat beneen waxtaan bu ñu wax ne moom dégg nga def na dawru di wër tarixa yi dégg nga pour yegg ci tarixa bi nga xam ne mooy dëgg wax jooju nag su ngeen ko déggee rek ak wax ji da ngeen xam ne da koy changé pour rafetal dégg nga palmarèsam waaye moom ñëw na ba yegg si bëgg a delluwaat ci yoon moom ne woon kon xam-xam moo ko fi indi waaye toppe indiwu ko fi nekk taalibe bi indiwu ko li ko indi mooy daa mos a gëm ne moo war a tiim ñëpp te yoon wam ne mënu faa am xam-xam boobu mu ñëw ci dugg ci faydu pour jël xam-xam bi dajale ko ba pare imposé ñu ne moo tiim ñëpp moo mën ñëpp loolu moom mos a fexeem mën na koo xam ne delluwaat nekk ci yoon wa ndax su boobaa faydu bi moom international te yoon moom jëm du international moo tax mu toog waaye toog bi du dafa bëgg tarixa bi du dafa nangam kon ñu déglu waxtaanam boobu. ndax loolu nekkul njombe su taarix neexoon taarix danaan yun taw sax wóor na
Cheikh Tidiane suñu sëriñ wër na Cheikh Ibrahima indi na ay dawaayir wër fi yàlla subhanahu wa taala lépp leeral nañu may doon wër naa man nag dama doon wër di seet li ma soxla nii ana kan moo koy ci àdduna bi dem naa tarixa yu may nekk nag tarixa bu ne dem naa ci moom tarixa bu nekk Sénégal rek kumpa naa la xool la vérifié la ma gis na loolu rafet na taaru na neex na waaye damay seet man ëpp na lii. aywa léegi sëriñ bi nga ñëwee ci Mawlana Cheikhul Khayri wax nga ne avant ngay ñëw ci moom gis nga ko bi nga ñëwee ci moom da nga wax ne da nga waxoon sa taalibe yi ne leen am na lum la wax bégalee la ko bokk na ci lim la bégalee loolu lañ bëgg a dégg nga wax ñu si lenn ci li nga xam ne moom la la bégalee. billaahi Cheikh ko wax ne du sos da nga mel ni diw da nga mel ni diw da nga mel ni diw déedéet. mbokk yi yéen a ko dégg ndoor Mawlana Cheikhul Khayri toog ni ci tàntam mu ne moo ko wax ne ko di nga mel ni diw di nga mel ni diw di nga mel ni diw loolu ko Mawlana Cheikhul Khayri wax lii 2011 la ci ziyaaraam mooy jotaayam bi nga xam ne Mawlana Cheikhul Khayri jotaayam bi njëkk mu ñëw ci waaye tamit jotaayam bi mujj mu ñëw ci mbokk yi ñu dem dégluwaat bi Mawlana Cheikhul Khayri demee lu xew. gis nga li ma jàll na. gis nga message bi jàll na. jàll na bu baax. am na ñoo xam dañ yaakaaroon ne. am na ñoo xam dañ yaakaaroon ne. ñun li ñu wax nii. dañ koy wax si biir nit noppi. déedéet. yàgg nañu wax ne àdduna yëpp buñ toogee ñu wax. soo gisee mën na taarix bu nekk léegi. boo gisee mu nekk li taarix bi mu nekk léegi. moom ci boppam. waaye moom ci boppam. moo waxoon loolu. koy wax te ba mu koy wax. ay nit ko fekkee. da nga raw diw. da nga raw diw. da nga raw diw. da nga raw diw. te ba mu koy wax. diw yi wax noonu. xam na leen moom xam na leen. mu noppee diw yi. da nga raw ñëpp. kon mbokk yi gannaaw bi ñu ko dégloo lii mooy li nga xamee ne dafay nekk réponse ci képp ku xam ne jaaxal na ku ñu jàkkaarloo jaamu yàlla bi guddee bëccëg ñu koy tontu ba niru bañ wala mere wala añaane waaye déedéet du mooy xàmmee benn waay rek bëgg a xamal nit ñi mooy kan su ko defee ñu def si ndànk ñu ngi leen di ndokkeel di ñaan yàlla tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné.